أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيخ محمد عبد الكريم سمب جارمبي فصل في حكم الآخرة kuy faatu yaa fay njëkk a teew buñ koy jullee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des santu layam kuy faatu yaa fay njëkk a teew buñ koy jullee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des santu layam seet leen nu ngeen di jébbuloo bi tang-tangum ñi jébbuloo gis ñam mu neex te mosuloo ko xawma man luy njariñam fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamono yi ngir te sooy du def lu dul xoole ni looy di reccu tey matum tuñam ñi soobu raw ngeen seeni maas ñi bañ na ñooy ñee seeni maas gaal gaa ngi jugleen ñaani paas ku yeex ba tarde dim ko xam leen na ngeen di ñaane nak gëm ak yarook toroxlu ñak bakkan te muñ sax fa bañak balang yamoom ndigal bajam wóolu dëggal ak rafetal njortu te seet pas-pasi xol loo xaccu loola dal di dal muy fii ba fee na ngeen ko xam moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas moo gën di fecc aka fas moo gën di wekki aka jam danaa weral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy te lii ma fas doy na du fi moom ca kanam Cheikh Samba Diarra Mbaye Cheikh Samba Diarra Mbaye Cheikh Samba Diarra Mbaye Cheikh Samba Diarra Mbaye na fi du barab faful di kër fas ji ci moom dara du ngir keram gi naaj la kat du ker lemam di ngañ mooy xorom meddam wi tani di ko biiw bawkat yi siiñ ko di ko yeew di dox di xiiroo ba mu siiw tolay bu dee taa dal di dem këru kudul am kër la fee adduna këru kudul am kër la fee moo tax ma dëddu jublu fee li tax nu jubdu fii ma fee foofa la soxla woon ñam te tey ma jàngal leen nañuy fasek jullit xëy bàyyi mooy te xam ne jàkkam wa du mooy borom ci kaangam ba dënnam te seede yaari baati seede yi te fa sellal te seede loo ko buur ba doy ba seede ci lu leer ak lu lëndëm te dëddu àdduna tewut sëriñ bu mat sëriñ ta taniyanam tabul tawat benn lu dul lay tawatam te kooka mooy Bamba bu leen dese ba jóg wuti keneen bëreer ci mandik mi du ngeen tase ku gindi seen gëlëm te kooka mooy Bamba bu leen dese ba jóg wuti keneen bëreer ci mandik mi du ngeen tase ku gindi seen gëlëm def leen ni man dama ni man la bayka Bamba maa ngi man fukki barab ma teg ca benn fu ñu fa tol ma la gëm bakkan bu dee tàggoo di waaj saafara deñ ak i gàllaaj Sëñ Bamba yow la ñu falaaj yàlla ak sa barke ma la gëm buru di xar-xarle badal malaaka ak si di bégal Sëñ Bamba yow la ñu àndal yàlla ak sa barke ma la gëm Cheikh Samba Diarra Mbaye na buru rocci ko banaaw jëm asama wane gannaaw Sëñ Bamba yow la ñu faaw yàlla ak sa barke ma la gëm bu ñaari gaaya ne jalañ di laajte neex nga ni jalañ bégal nu mbég moom dootu deñ yàlla ak sa barke ma la gëm bu ñu ñoree yaram di rob ruumaan ni jaasu nit du rab Sëñ Bamba yow la ñu fa ngëp yàlla ak sa barke ma la gëm keroog bu nu dekkee ba xëy jëm bay ci àndandoo di wéy keroog a tax nga doy nu tay yàlla ak sa barke ma la gëm keroog bu ñuy taxaw ta kenn
du fa riis tànkam te kenn du nga lu dul lu mu nekkoon yàlla sa barke maa la gëm bu téere yi rot si diggante yaari wet yi mel ni tan yu dal te kenn du réere benn yàlla sa barke maa la gëm bu ñuy tëral manda xeñe seen yi wawan ñu gañe leen ñu ñee fa ñee yàlla sa barke maa la gëm Seex Samba Jaar may na képpet ba fay sampe tamooy siraat ku jéggi mbir ya nooy fa moom te dootu denc nooy yàlla sa barke maa la gëm keroog mu mbooloo mi ne raj di seddaloo def ñaari pàcc bisu keroog yal naa la daj yàlla sa barke maa la gëm bisu keroog yal naa la daj sëriñ bi bisu keroog yal naa la daj yàlla sa barke maa la gëm nu daagu jëm Daaru Salaam di xëy di joxantey salaam fu ne nu dee aley salaam yàlla sa barke maa la gëm nu daagu jëm Daaru Salaam di xëy di joxantey salaam fu ne nu dee aley salaam yàlla sa barke maa la gëm soppe bi la fas ba ñëw sëñ Bamba yi la fas ba ñëw yaakaar ci yàlla ak ci yow texe gu sax di dañ ba faw yàlla sa barke maa la gëm Cheikh Samba Diarra Mbaye ne Cheikh Samba Diarra Mbaye ne maa ngi taxaw fi sa gannaaw jublu la wan ñeneen gannaaw foo mën a jëm yóbbu ma gaaw yàlla sa barke maa la gëm maa ngi taxaw fi sa gannaaw sëriñ bi maa ngi taxaw fi sa gannaaw jublu la wan ñeneen gannaaw foo mën a jëm yóbbu ma gaaw yàlla sa barke maa la gëm ku sedduwul man seddu naa ku fadduwul man faddu naa ba man lu weesu naa dana yàlla sa barke maa la gëm ku sedduwul man seddu naa ku fadduwul man faddu naa ba mat lu weesu naa dana yàlla sa barke maa la gëm ku sedduwul man seddu naa ku fadduwul man faddu naa ba mat lu weesu naa dana yàlla sa barke maa la gëm subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin